5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal li nag jàmm kawteef amatina waa Kédougou naqar ak tiis la ñuy yewwoo ginnaaw bi nga xamee ne nag soxna si di wuyoo ci turu Mamy Dora Diallo doon na wasin ca centre de santé yu nekk foofee ca Kédougou moom mi nag si la ñàkkee bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne dal doon na wasin ci lu toll ak ñetti waxtu médecin yi ko doon taxaw nag ña nga nekk foofee ca centre de santé yu nekk ci Kédougou ginnaaw bi nga xamee ne daal doon na wasin moom mi di Mamy Dora Diallo ba bopp liir bi daal di génn nag ci noone ci la ko médecin yi doon xëccee nag ba mujjee daal di dagg tànk yi daal des ci biir ba boobu daal di génn mu nekk loo xam ne daal métti la moom mi nag di Mamy Dora Diallo nag daan na ñàkk bakkanam foofee ci centre de santé ba nekk foofee ca Kédougou loolu nag nekk loo xam ne lu doy waar la instant bi nag mu ne ba nga xam ne daal réew mi kuy am doom rek dañ ci ñàkk sa bakkan loolu nag kenn xamul lan la parce que instant bi kat jamono ji wala ñu weesu fii ndax bu yàggul dara déggu nañ kaw astu soxna foofee ca Louga loolu nag nekk loo xam ne war nañ ci jóg instant bi nag Sénégal war naa weesu foo xam ne maanaam da ngay am doom di ñàkk sa bakkan voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager ay vidéo yi jaa ngeen jëf ci tab bi 5M TV Sénégal.